dem ci élément bu mujj bi Alaaji Modou Aïssatou Diop Fall la yëkkati na ay kàddu ginnaaw génnu Pape Ndiaye bi am na yu bëri yu mu ci wax ba daal di ci raaxalaale daal groupe Walfadjri tuddee leen ay liggéeykat Ousmane Sonko ni sax bu Ousmane Sonko gagné ñooy soppali ku nekk RTS ñu dem dellu si waat. vu ay militants yu gën a naïf patriotes yi c'est-à-dire ñoom il suffit nga leen Ousmane Sonko moo baax ñu commencé bëgg la ma vues yëpp tey tey jii soo fi nekkoon tey ñaan Ousmane Sonko baax kon maa ngi ci ay 2 millions de vues. j'aime yi di doo dàq kër yi di daw. parce que patriotes yi ñoo bëgg ko leen nax ñooy ay naïf ñoom ñoo naïf comme seen njiit boobu léegi ay journalistes opportunistes. ay mercenaires sans foi ni loi. dégg nga ay tueurs à gage ay killers ñoo ci dugg. pour am tout ñoom ñii ñëpp mais Pape Ndiaye kan moo ko xamoon avant affaire Sonko kenn xamu ko woon. comme ni nga wax affaire Adji Sarr la jël. xeex ko ñu si xeex ko lu ne mu yàq ko ci. tout à fait dégg nga di défendre benn côté ñu jël Walfadjri def ko léegi télé Sonko télé nekkatul télé askan wi. nekk télé opposition te bu ñu nee opposition c'est pas toute l'opposition télé Sonko exclusivement. ñoom ña fa nekk ñëpp équilibre doo ko fi gis. impartialité amu fa. ñoom ñëpp ils tirent dans un sens. animateurs yi comédiens yi waykat yeeg ñoo ña fay moom daal képp ku bëgg Sonko demal Walfadjri. mais xam nga loolu c'est très grave. pour un organe de presse. nga dem taxaw jël jaay sa bopp benn homme politique. tout simplement parce que tu espères que cette deux choses. dans l'immédiat tu as les clics des patriotes. YouTube de la fay. Maintenant dans le long terme bu Sonko nekkoon tey ji président de la République du Sénégal. mais kon Walfadjri mooy remplacer RTS. ak ña fa nekk ñoom nekk ay multimilliardaires ci ay journalistes yoo xam tekki ñu dara. donc tey aujourd'hui li daal nii man quand j'ai vu cette affaire de kii de Pape Ndiaye ñu naan nañ ko fay ak daal nangam kenn fayu ko dara. il essaie de retourner sa veste. parce que gëmu suñoo gëm dara kenn su ñoom ñii di wax ci yu Sonko ñii ñu ko ci gëm matuñ ñaar ñett. dañ soo profité pour am notoriété profité aussi pour jaay seen ngor patriotes yi di leen yónnee xaalis léegi nag ils ont senti le vent tourner. Pape Ndiaye dafa am courage nii rek man lu ma respecté suma mooy am na courage tax ñoo taxaw carrément wala ne si mën a yërëm. waaye. topp fi mu ko daggee fala wala mi ngi noonu Assane kooku mooy Aïssatou nee na bu doon wax Sonko ba léegi am na 2 millions de vues noonu la ko waxee nag Aïssatou ba ma ko xamee ba léegi man nag xam nga du ma koy jugé lu bari du ma koy seetaan ba ma juddoog léegi musuma seetaan émission Aïssatou ba commencé ba fin ndax moom kenn xamul lu muy wax yu dul dakk man moo tax ay waxam soof ma ñaareel bet mooy Aïssatou musuma koo gis mu nekk nit koo xam dafay toog di def émission moom ak waajur nga xam ne waxi caga lay wax ci benn rajo bi ne ci wetu ndox ma maanaam toog nii rek toog wax kenn xamu leen c'est-à-dire bi ñu leen xamee ba léegi invité ay nit toog wax ci lañ amee visibilité mais du xam-xam bu ñuy jox Sénégal yi toog tête à tête nii di wax ñu leen di déglu kooku nag tey moo ñëw dugg ci caaye ñoo xam ni fa la amee lépp fa lañ ko xamee mu amee fa teraanga amee fa ndombal tànk bu nekk tey neen daanaka ni daal te la kenn lañ jël jox ko seen bopp. waaw xanaa rafetlu ko rek ay kàddoom. comme ni nga wax noonu si toog di invité ay nit loolu baax na xam-xam moom noo ko amee rek baax na ndax kooku si desit xam-xam boobu mu amee di invité ay nit di wax si la dem bañ fal ko mairie muy Ndoye Bane. kan Ndoye Bane. waxi caga Ndoye Bane moom ngay wax waxi caga. man maa ko wax. non bul orienté. man waxuma la lool. waxal say wax rek. non waxuma la lool tudd ma ko de. bul orienté waaw kon ki nekk si rajo bi nekk si wetu ndox mi. tey waxi kii it mu macha allah mais daa ñu dikkaat si Aïssatou kàddu yi mu yëkkati am na solo ndax it ci penc mi la ñu nekk kenn ku nekk da ngay am sa gis-gis. di ko wax comme ni nit di amee gis-gis naan RFM télé faral Macky noonu la nit amee gis-gis Walfadjri télé faral Sonko noonu rek la wax. léegi nag leneen lam sa yokk bu dee dafa am rànkiñi loolu moom la. bu dee de saa sos loolu moom la bu dee de saa yokk loolu moom waaye li mu wax moom am na droit wax li mu gis ci penc mi ak ni mu ko gisee comme ni ñeneen ñi amee droit wax moom it taxawaayam xam nga am na droit wax taxawaayu Aïssatou Diop Fall noonu la am droit wax taxawaayu keneen
en tout cas ñu ngi rafetlu kàddu yi bu baax a baax a baax. d'accord aywa Alaaji ay surtout yëkkati na kàddu yoo xam ne yow mi ne ca groupe ba yàgg fa nekkoon faak moom peut-être yaay gën a placé pour tontu ci wax jile ñun ñi ñëpp fa lañ nekk gaa mais am na yu mu wax dégg naa fa ay comédien ak ay nangam ak lu nekk est-ce que li mu wax que Walfadjri tudde leen télé benn nit bu ñuy xeexal que dañuy use boy yi di am ci ñoom xaalis ak buzz ak yeneen yu ni mel noonu la mbir yi demee. waaw xam nga macha allah Aïssatou daanaan la quoi. daanaan la waaw xam nga li muy wax ci la ne moom. ci Sonko lay xëy ci lay gont. waaw. waxut ci keneen ci Sonko rek lay wax. waaw wax nga dëgg de. Aïssatou Diop Fall émission yëpp Sonko lay wax. Sonko rek lay wax Seck wala ñoom Pape Djibril ci Sonko rek lay wax moom mi li muy wax ni mi ngi ci ni moom mi ngi ci biir. wax nga dëgg de. xam nga Sonko yàlla dafa def bu nekk loo xamante ni maanaam ki ko bëgg day siiw. ki ko bañ day siiw. waaw. moom na daa féete ci ñi ko bañ. waaw te defuñu ko dara. moo tax it fi mu toll nii mais ci Sonko lay dox. léegi nag daf ñuy wax moom boppam. mais boppam lay par exemple nit ki day àtte nit ñi selon moom ni mu mel. lay àttee nit. parce que defe naa ni bu fekkante ni bu fekkee ne waa Walfadjri yëpp ñun dañoo topp Sonko. pour ëllëg ñu nekk ay milliardaires. kon dégguñu Sonko. waaw kon dégguñu Sonko kon Walfadjri dégguñu Sonko. si. bu dee dañ ko topp ngir ëllëg ñu nekk ay milliardaires. kon dégguñu Sonko. ok Sonko ñi ko dégg xam nañ ni. waa jii du ku lay jox dërëm. si wane na ko sax. daf ne. ci laajam dafa jóg ngir liggéey réew mi. maanaam moom mi nekk fee nga xam ne soi-disant dafa jàpp ne ku ko contre la. la mu yelleefam ci réew mi. mu jox ko du ko xañ. loolu la nit ñi toppee Sonko topp ñu ko c'est pour mu jox leen 1 franc. bañ na ko ba nit ñi ñooy yëkkati seen alal di ko jox. si. kon topp ñu ko ngir mu jox leen mais Aïssatou daf lii moom li mu tàmm ni mu mel moom jëmmi boppam. moom la taxé daf ne ñii placé nañ. tey jii bu Sonko faloo rek dañuy nekk ay milliardaires. waaw moom dafa gis ni wal gars yi dañoo dem pour paacoo ji. ok mais gars yi paacoo ji wuñu yow bii xalaat paacoo. kon de moo tax mënagoo adhéré ba tey ci Sonko. parce que déggoo li muy wax. defe naa ni nag moo ñu bari dañ leen di wax ne leen Sonko nga àndal. fekk ne dafa am lu raar ci pénc mi. paacoo bi bari lool ci pénc mi. ñu yàgg ko bañ yàgg koo xeex yàgg doxalee lu ni mel. defe naa ne Walfadjri ci njooy la parce que si Lamine li mu daan wax. dafa doon wax ne séddoo gato nekkut ci séddooy gato. ay jox ma sama wàll. waaw peut-être bu fekkoonte ni day laaj wàll. président Macky Sall xam na ni kon doon na ko jox wàllam. si. mais Sidi nekkutoon kuy laaj wàll. Walfadjri ni muy doxee nii ak ni mu nekkee nii daa laajut wàll. waaw bu laajoon wàll du mel nii. ci askan wi la ne. léegi nag bu fekkente ni bi nag moom am na ñoo xam ne profité nañ ci mbir mi ngir siiw. ngir ñu xam leen. tax ñu ànd ak Sonko. ku weet xam sa bopp ñooñu ñoo xam. mais nit ku ne yaa xam yow ni ngay tojee sa bopp jinax la tax a adhéré ci li nga xam ni mooy mbir mi. am na ñoo xamante ne bi séentuwuñu ci lenn lu dul jàpp ni liñ ci séentu mooy réew mu jag. sénégalais yi dootuñu talati nekk fii di mbëkk di dem. ak a def lii. mais yow bu fekkee ne sa dund yow. xaalis mooy sa problème. yaa dëgg nga jàpp ni koo gis xaalis ay problème am yaa ngi ci erreur donc nag moom foofu mooy li nga xamante ni moom mooy problème am. moom jàpp na ni xaalis mooy problème am moom. parce que li muy wax nit ñi rek léeg-léeg ñu ne wax jógewut dëkkut fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo. di juger nit selon sa melokaan. bu mu tax ngay kii parce que xam nga yu mel nii Sonko même ñuy xeex ak moom. non et tamit dañoo xam ne waa ji di waayu paacoo xam nga dañuy réew mi dañ koy paacoo. voilà waa ji ni leen bu ma ñëwee sénégalais bu ci nekk li nga moom ci réew mi da nga koy jël. loolu mooy problème du ma paacoo moo tax gars yi di ko xeex. Sonko ñii ñëpp parce que ñii ko contre ni mais ci système bi lañ nekk au cœur du système ñi ngi ci biir système bi. si xam ni système bi di doxee
ñu ci am la nga xamante ni bi moom la ñuy kii moo tax ñuy contre ki nga xamante ni ki moom la ñuy contre Sonko parce que am na ñoo xam ne boo lay waxee Sonko dafa nañ ni teraanga gu jeex la xam nga parensaa yi nit dina nekk ci dara di ci ngër-ngër yi defe ne alal la te fekk du alal fekk ne tey yow Assane ngay am 2 millions wala ngay am 1 million Assane Mesere mais ñi la wër ñëpp ndóol saa yooyu Assane jàppal ci dépasse bi Assane jàppal ci lii Assane jàppal ci lii Assane jàppal ci lii mais balaa weer a dee nga ndóol waaw mais yow boo amee sa 500000 Assane sooy bu ma nga dëkkal am na 300000 kii am na 400000 kii am na 500000 ni yow waaw mais bu ngeen dajee kenn nekkut di ñaan moromam leen waa dëgg la yow bu boobaa sa 500000 yooyu la nga daan yëkkati di maye loolu moom mooy richesse maanaam nit ñi mënal seen bopp Sonko dafa woo ci nit ñi ngir ñu mënal seen bopp mais kaay du kaay ngeen rang sama buntu kër ma leen di may ñaan ma ngay social réew mi bi nga déggee ñaan oh sa waay social ak sa waay mooy wan ni réew mi demut réew moo xam ne ñëpp a ngi social waaw diw tout social le monde mais loolu moo lay wan ne la réew mi demut c'est que nit ñi fi ñu kaas c'est que Aïssatou Fall vraiment ku tuuti xalaat la ci façon bi muy waxee maanaam jàpp na ni ñiy wax ci Ousmane Sonko dañuy wax c'est parce que li ñu gis mooy miette yii ñu lay jox dem ci bureau ñu jox la fii benn 200000 defe nañ ni loolu mooy tax nit ñi. léeg-léeg ku ko dañu xamul bëgg a génn ci yu mel noonu. loolu léeg-léeg baaxul ku ko xamul doo ko wax sax. loolu baaxul asal loolu du loo xamante ni bii lu baax la comprendre nga. bon xam nga pareen saa yi am na yoo xamante ni bii tey mënoon naa ko tontu nag tontu bu gën a saf lii. waaw non non jaru ko. parce que xam na ni am na yoo xamante ni xam na mais jaru ko. non non jaru ko waaw boo ko fekkee ci terrain da ngay tuuti mais xam na moom lan moo tax mu jógee Walfadjri. waaw xam nga boo ko boo ko fekkee ci terrain xam na ni xam naa ko. waaw. mais bu ko na wax bàyyi yenn yi nag. non non boo ko waxee da ngay tuuti waaw na bàyyi di classe bi alaaji waaw non c'est que du question wax xam nga tey boo ñëwee ne xam nga xalaat bi Aïssatou dafa joxe xalaatam. waaw mais du xalaat dafa maa jël coppati ba ci biir dugal ba ci biir. wala ci comédien bi ba yaa ko tudd la de. ah kay comédien ba kay kan la. comédien bi tudd sa tur ah du maa ngi tudd ma turu sànq. voilà ma bañal fee laa bañ. déedéet non comédien la non nga kër bañ gi fee moom laa bañ fii. déedéet non non kër gi moom moo tax kii ma fii tudd comédien ah. comédien déedéet bari yow nañ boo ko. joxoon ne lettre boo bindoon ab lettre def ci 1 milliard waaw ñu demal Walfadjri nga jox ko comédien bi waaw. kuñ koy jox léegi boo bindoon ab leetar am foo ko yóbbu ni demal xool jox ko daan wax waxi cagaag yooyu nga jox ko. am na ku koy jox. waxuñu loolu yow mii da nga wax waxi jàpp ah yow mais waaye man nekkuma fii. xam tudd ko daal tudd alaaji ko. beneen alaaji dafa am beneen bu ma ci seetlu sax moo xam ne àdduna doy waar quoi. beneen bu ma ci seetlu boo xam ne dafa may wan ni ma ni nekkee ndaw si du waxkatu dëgg ndaw sax non jarul moom yëpp bàyyi mooy ko non non xam lu tax non dafa am loo xam ne bu ko nit waxee dama ciy sukkandiku kon ndeke ay la yéwén kon diw du waxkatu dëgg xam nga lu tax boo nee diw booy yi dañ leen ni may xaalis waaw. moo tax ñuy wax ci ñoom man defe naa Walf léegi ma am fi 4 xaw ma 5 ans yoo xam ne ba ma xamee ba léegi benn yoon laa mas a dem reportage fii ci Grand Yoff boobu maa ngi yor moto bi waa ji jox ma paas ma ne ko noonu bi may ñëw saa njóogu jox na ma transport ah mais am na ñu fi may xaalis. xaar non non dama ne man sama man laa wax Ah, dama ne yow? pour wax ni ñoom dañu kon kay- ñoom dañ leen di jox ñoom ma ne man benn yoon laa mas a fàttali man bokkuma ci rek. non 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 dani xam nga bu nee kër ga ñoom Sonko la ñuy défendre parce que journaliste booy yi dañ leen di défendre may ñëpp la xaalis wax, ñi moo tax ma ne défendre man ñëpp la pour sukkandiku ni ndaw si du waxkatu dëgg mooy man bi ma Sa Ndiogou waxee demal defi reportage ak yéen benn yoon laa mas a dem ñu jox ma paas ma ne waa ji bi may ñëw Sa Ndiogou jox na ma transport mais loolu mu wax baraawul dëgg la baal jéggal naa la li mu wax noonu dëgg la léegi nag loolu bu fekkee tey man dama jël sukkandiku kon dama naan ndaw si waxul dëgg mais Sa dëgg Ndiogou la mi boo sukkandiku wax na dëgg. non non waxuma wax dama ne man bu ma jugé sama bopp jugé Sa Ndiogou mi ma nekkal dama ne su ma neexee ni ko waxoo dëgg parce que Sa Ndiogou ñii muy defal li ñii muy kii booy mais booy patriote wala ñu gëm Sonko comme ci dajeel moom mooy jël alalam may leen waaw. waa léegi kon bu nee na booyee leen di may leen di may. moo leen di moom mi léeg-léeg mu ñëw mais- mas na ñëw jox ma xaalis ni ma booy patriote la ko jox. waaw mais 2000. dama ne moom laa la wax su ma 2000. sukkandikoo li Aïssatou wax waaw. yow Aïssatou lii muy wax nii boo ne boo ko wangi wengalee bu ñu la dugal Walfadjri ñu la dugal Walfadjri nga génne fa kenn ku booy may xaalis da nga ko génne waaw. am na Walfadjri waaw. ñan la ñu bëri ñëpp booy ku ne la ñuy def teranga ñëpp la ñuy defal teranga. alors journaliste yaa ko wax yow maa ko wax journaliste yëpp la booy defal teranga. ñan booy
yan booy. ah booy ñoo lay wane ñu ngi defal mi non non duñ ma woo mais dañu leen defal trang dañuy jékki-jékki yónnee la dara ngir bëgg gu loolu de yaa ko sañ a wax cofeel gu ñu am ci yow wër na yàlla wala ñu ñaw ab yére yóbbante la wala ñu xotti la ay yére non non yóbbante Aïssatou waxee wul foofu non non trang rek la wax dañ leen di may leen la wax non non xaalis Aïssatou xam nga fi muy waxee bàyyil boo nee ci kaw di wax lii te ba wàccee naan Aïssatou ka fa dafa Aïssatou daal saa ndaanaan la waaw ndaanaan la de ndaanaan la waaw yooyu de ndaanaan nga yooyu de comme yaa mën a wax lii mesere ci kaw nii ndaanaan nga ndaanaan dëgg man lii en tout cas daal d'abord daal na nit ñi xam ne sooy li ci ëpp solo daal mooy ne nit ñi xam ne dégg mës naa dégg benn waaye bu yàgg ak Ousmane Sonko bu ko doon wax daan ne ku jàpp ni Sonko mii day falu di séddale xaalis bi ndax nga sa bopp de melut noonu de ma ne ko ñi ko dégg ñëpp xam nañ loolu ci la waxee woon même frère attan naa falu tëj frère am waaw xam nga ma ne ko wax dëgg fa yàlla ñi ko dégg ñëpp loolu lañ ko to nit ñi loolu lañ ko toppee ñi ko dégg d'accord waaw parce que nag déglu am na ak dégg macha allah mais ñi ko dégg moom xam nañ bu baax am na solo Alaaji Modou nga baal ma rek illustrer ma sama gars yi parce que xaw naa leen a namm trop ci écran bi ñu gërëm leen bu baax a baax Babacar Diallo Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Konté ah waaw Cheikh Ahmadou Bamba yow sa tur yu gudd na di Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Konté léegi nag Konté gii moom xam naa léegi la tudd ah Cheikh Konté non man Cheikh Konté day xar rek da bu ñu yàlla yàlla ko la jël ak Konté day sos de ak yàlla koy sosal xamulu ko dara na ko weddi jërëjëf kon mi ngi